أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم mbokk jullit yi seen mbokk imam Abdou Mbaye fii ci Dakar Guédiawaye marché bu bees moo leen di nuyu di ñaan yal na yàlla dolli ñu jàmm alhamdulillahi rabbil alamin ñu fas yéene dellu si ci suñu waxtaan yi ni ñu ko aada woo di def rek di jaarle waxtaan wi ci suñu seen YouTube bi waxtaan wi ñu tudde ko Dalaa'ilul Xayraat émission bi ñuy def ñi émission bi ñu ko tuddee Dalaa'ilul Xayraat alhamdulilah tey incha allah ñu fas yéene waxtaan ci li ñuy wax gàmmu tey ñu ngi fas yéene waxtaan ci li ñuy wax gàmmu ci ay wax yu fasantikoo nag di ñaan yàlla na yàlla dimbali ñu liñ ci wax yëpp nag ñu jublu ci rek sàkkoo leeral suñu kem kàttan ndax lu jëm ci wàllu gàmmu ñiy wax ci wàllu xam-xam biñ ci tàmbalee wax yàgg na lool ko defee ñu itam ñu béy ci suñu waar rek ba suñu kem kàttan bi ci jëkk mooy ñi nga xam ne dañuy wax ni gàmmu bidaa la bidaa mooy mbir moo xam ne bii yonent bi daawu ko def saaba yi daawuñu ko def yonent bi daawul def saaba yi daawuñu ko def te ñu tudde ko diine maanaam ñi koy sosaat ñu wax ne loolu bidaa la ñi koy def ñu wax ne loolu bidaa la su ko defee nag li ñuy jëkk a wax rek mooy maanaam ñi wax ne gàmmu bidaa la seen dégg-dégg sorewul dégluwuñu alxuraan wala bu ñu ko dégloo it dégguñu ko gàmm su fekkoon ne bi ñoom dañoo am dégg-dégg sax dañuy wax ne gàmm dafa war dañuy wax ne ñoom gàmm dafa war waaye gàmm bidaa la kooku képp koy wax déggul alxuraan déggul diine ji xamul itam yonent bi mooy kan sallallahu alayhi wa sallam gàmm xanaa dañuy wax kay ci mbindeef yi ñan ñoo jëkk a gàmm la ñuy wax waaye gàmm ci boppam moom ki ko jëkk a def mooy suñu borom bi tabaraka wa taala nga xam ne bii moo bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo bind mbindeef yëpp yàlla moo jëkk a gàmm ba noppi wala butikuwaat nag santaane gàmm yàlla moo jëkk a gàmm ba noppi santaane gàmm su ko defee mbindeef yi nag muy nit muy jinne taxaw wax ni diw moo jëkk a gàmm ci mbindeef yi kooku itam nit mënu cee dogu ndax amul kenn ku xam-xamam daj réew yëpp te yonent bi moom mbiram dafa daj fépp bi nit tàmbalee tagg yonent bi ak léegi yàllaa xam tagg bu nekk nag tagg nañ ko ak réew mu nekk nañ ko taggee waaye ki ko jëkk a tagg nag mooy yàlla ci anam yu bare te yimu ci dafa ko tagg ba noppi nag santaane ñu tagg ko mbindeef yëpp tagg ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi doy na ci salaatu ala nabi rek képp koo xam ne yaa ngi ko dëkkee def yaa ngi gàmm soo ko yëgee soo ko yëgul yaa ngi gàmm kon ñun ci gàmm lañu dëkk yàlla ci boppam dafa wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalloona ala nabi ya ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mu ni yàlla ci boppam ak ay malaikaam dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy nag yéen ñi nga xam ni gëm ngeen yàlla moom nag ak yonentam da ngeen di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam yàlla ak yonentam dañuy julli ci yonent bi nag li muy tekki mooy yàlla ak yonentam dañuy gàmmul yonent bi
gàmmul yonent bi mooy toog di ko tagg ndax salaatu ala nabi su fekkee ni bii dafa jóge ci yàlla jëm ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy dolli ko leer da koy dolli ay leer bu fekkee nag salaatu ala nabi dafa jóge ci mbindeef mu mën a doon jëm ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy dafay ñaanal yonent bi ba nga ne allahuma yow buuru te mooy yow yàlla zalli yàlla na nga dolli xéewal kon yaa ngi ñaanal yonent bi loolu nag bañ ko baat boobu nag bañ ko tàmbalee wax ak léegi yàllaa xam kañ la ak mbindeef mu nekk ak làkk ba mu koy waxe ñaanal yonent bi ci boppam nag mooy gàmmu wala bitiku nag di ñëw di wax ay jaloore moom yonent bi di wax ay darajaam di wax ay mayam te loolu mooy gàmm nit ñi nga xam ne dañuy wax ne dañuy gàmm ngir di màggal guddi juddu bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañu fay nekk su fekkee ni bi bañ ko tuddee gàmm delloo nañ ko ci yonent bi ba mu jeex lépp mooy di wax yonent bi mooy kan di wax yonent bi may ko yàlla may di wax yonent bi mbaax ga mu baax di wax yonent bi maandu ga mu maandu di wax yonent bi ni mu meloon nga xam ne bi moom modèle la melokaan la woo xam ne bi royukaay la amul kenn ko am melokaan yonent bi mel ci ak mbaax loolu mooy tagg yonent bi te loolu mooy gàmm loolu nag moom ba mu amee léegi yàllaa xam kañ la moo tax ku ñu wax ni mooy jëkk a gàmm it wax jooju du neex a sukkandiku ku dul yàlla daal yàlla moom mooy ki jëkk a gàmm waaye bu dee ci mbindeef yi moom réew mu mën a doon ñu ngay gàmmal yonent bi ba àdduna sosoo ba léegi wala ñu ko gëm su ko defee nag bu dee jikko yu rafet rek yàlla moom moo ko ci jëkk a tàgg ni ko wa innaka la ala xuluqin asimin wa innaka la ala xuluqin asimin prix mi ca gën a gàtt rek mooy yow ku yaru nga ni yonent bi yow de ku yaru nga jëmm nag bu ñu koy tagg nga dégg ñu ne ah diw de ku yaru la ba ñëpp jox ko tagg boobu te muy dëgg te ñu xamal ko seen bopp koo wax rek mu ne yii kooku de ku yaru la foofu la aw taggee te ki gën a xam yaru dëgg-dëgg nag mooy yàlla bi nga xam ne moo bind yaru te moom nee na yonent bi ku yaru la nit tam bu ñu koy xas wala boog ñu koy doyadal ba ni yii kooku de ku réew la ba wax jooju daj koo xam ne yii kooku de ku réew la foofu la aw xaseem yàlla nañu ci yàlla musal yonent bi nag yàlla dafa ne ko yow ku yaru nga wa innaka nekk yow mii di Muhammad ala ala xuluqin yaa ngi nekk ci jikko asimin ju rafet xasiman ju màgg xasiman ju baax jikko ju baax nag mooy yaru moo tax aay bi boo koy firi mi gën a gàtt rek mooy da nga naan wa innaka la ala xuluqin asimin yow ku yaru nga tagg woowu nag woo xam ne bi yàlla moo ko tagg yonent bi nit mëntu la tagg wu ko toll ndax waxi yàlla bokkul ak waxi bindeef te yàlla dafa xam nu muy waxee dafa tënk wax yëpp ni yonent bi ku yaru nga rek bi keneen ku dikk ci gàmm nag mënoo passé aaya boobu kon kay gàmm ki ko jëkk a def mooy yàlla mooy jëkk a gàmm tagg yonent bi wala batiku ne nag gàmmulee leen mooy kenn ku xam lu rafet ci yonent bi na nga ko wax su boobaa yow heure booy wax lu rafet ci yonent bi yaa ngay gàmm tënkuwul ci aw weer tënkuwul ci bis nag ni ñuy màggale guddi juddoom nag kooku anniversaire la loolu kooku moom ñun ci suñu bopp ci lu ñu dëkk anniversaire bi ñuy def maanaam ñu naan déwénati maanaam bis bi yonent bi gane woon àdduna judd dellu si waat na ñu di ko màggal kooku moom dafa yell bu ko defee ni ñuy màggal guddi juddoom nag di ko wax anniversaire wala sax ñu tuddee ko fête indépendant ndax fête indépendant ci boppam réew yi koy def itam ki ci nekk da ngaa nekkoon ci buumu njaam maanaam dañu naan natoon jekki-jekki nag bàyyee la sa bopp bis bu ñu la ko bàyyee bu dellu si waatee nag nga ne da ngay màggal bis boobu ndax xéwal goo am goo xam ne dañ laa njattoon ba yàgg ñu bàyyi la waaw ndegam yow réew mi dong yaa am indépendant bu at mi ñu dellu si waatee nga di ko màggal te ñun ñu nekkoon ci noteel goo xam ne bii li ñu doon def xamuñ ci dara yéen itam moo dikk génn ci yooyu yëpp jaare ko ci alxuraan bi alxuraan daata ñëw mbindee fi dañoo nekkoon comme am ay njaa àll rek alxuraan dikk organisé ba nga xam ne bii nit day xam ne nit la góor xam cëram jigéen xam cëram bu jëkk jigéen ñi dañu ñëwoon ñoom duñu dara jigéen du dara loolu yëpp ñi ku jàng histoire xam nga ci dara
alxuraan dikk jox jigéen cëram, xamal góor fi mu war a yem, xamal ndaw fi mu war a yem, xamal mag fi mu war a yem. wëlbatikuwaat yàlla ni seeni deret ku ko tuurati ci lu dul anam sàngam, ku ko tuurati ci kat lu dul anam sàngam nangam lañ koy teg. képp ku rey nit te tey ko bu ñu gëstu xam ne dafa koo tey dañ ko war a rey. te bu jëkk dañ daan rey nit ñi rek comme ay weñ faale ñu ci dara. yooyu yëpp nag alxuraan dikk dagg buumi njaam yooyu dindi ko, loolu mooy indépendant. moo tax indépendant pire yonent bi moo ñu ko may. kooku koy wax dëgg yàlla bis bu mu juddoo du dellu siwaatee war nañu koo màggal gi ñu koy màggal nag loolu moo tudd gàmm. waaye loolu yàlla moo ci jëkk, ndax noonu nga xam ne bii tudd naa ko ci ay aay yu bari. su ko defee nag ñuy bàyyi xel ni ndegam ñun suñu juddu yu doom yii wala sax xew-xew bu rëy bu neex boo xam ne am na ci ñun rek bu dee siwaatee dañ naan léegi kat dañuy def anniversaire dañ gis xale bu tuuti boo xam ne daaw la juddu sax bu dee siwaatee ñu ne daaw la juddoo nañ ko defal anniversaire. waaye yow ndegam suñu doom yi nga xam ne bii ñu ay comme ñun ñii rek nga xam ne ñoom ay nit lañu kese, heure boo xamee ni bii seen bisu juddu dellu si na ñun dañuy def anniversaire. waaye bis bu ñu wala bis boo xam ne am nañ ca ndam sax bis bu dee siwaatee ñun dañuy def anniversaire. waaw ndegam yooyu la ñuy màggal rawatina kay ki nga xam ne bii moom mooy suñu lépp, kooku koy si mbi màggal guddi juddoom kooku dafay waru gar, kooku dafa ñoo war kon nan gàmm bi daala foofu la ak ndof yam ak ñàkk a dégg diine. nga gis koo xam ne bii léegi sax xewal nañ ko ba askan mu nekk famille bu nekk seen kilifa nga xam ne gii dafa fee nekkoon ba faatu bu bis ba dellu see dañ naan dañuy jàng ay kaamil dañ koy ñaanal di def anniversaire. te loolu mooy di ko gàmmu rek di wax ay baax-baaxam yi fi nekkoon nag li taxoon kii ñu di ko defal lii. ndegam kay ñun ñooy def yii di ko defal suñuy kilifa yi nga xam dañoo faatu te ñoo ñëpp nekk ci gannaaw yonent bi rawatina yonent bi. moo tax gàmm nañuy bàyyi xel ni gàmm moom yàlla moo ko jëkk a def. mbindee fi nekk ku ci jëkk a def man mii di xamuma ko. kenn ku ci bind itam da ngaa bind waaye da nga naan ki ko jëkk a def ci yéru sàngam ba ma ko déggee wala nangam laa ko déggee. waaye naal li ci mën a am ki jëkk a gàmm mooy yàlla. ba noppi nag sant ñu gàmm kon na ngeen di julli ci yonent bi te ci salaatu ala nabi ci gàmm la bokk. moo tax ñun ci gàmm lu ñu dëkk guddeeg bëccëg ñu ngi gàmm, guddeeg bëccëg laa wax ñu ngi ci gàmm. su ko defee nag yàlla nga gis tagg yu mu tagg yonent bi ni wama yantiqu anil hawa jikko yu baax foofu la yem. koo xam ne du waxee bànneexu bakkanam, lépp lu muy wax rek yàlla ko wax loo tey dëgg lay wax, du ci wàññi dara du ci dolli dara. waaw ku yàlla xool ba ni ko yow day loo wax maa ko wax dëgg rek ngay wax, loolu mooy aw tagg. kooku kon yàllaa njëkk gàmm moo tax kooku di wax naan gàmm bi daala bokkul ci nite. su ko defee nag li bon mooy tudde gàmm ba noppi nag ba bu fekkee ni bii da nga koo tuddee gàmm te muy guddi bu guddi ga jeex tudde fa yonent bi wala la nga fay tudd ñeen ñoo ëpp, kooku moom ay caaxaan la. waaw li bon mooy gàmm ba noppi tudde ko gàmm dugal ci leneen. nit koo xam ne dafay gàmm wëlbatikuwaat moom di tagg ay maam bu bët set, kooku moom ne la wóore la mu def ak ñam ko bokkal ñëpp loola tuddul gàmm yonent bi dañ ko war a defal. boo koy defit nag na nga cee tudd yonent bi ak ay jaloorem rek yëpp, wala kenn koo fay tuddi sax xanaa da nga koy melal ni diw sax de baax na baax goo xam ne bii noonu mu def la yonent bi daan def nga xam ne da nga ko jéem a niróoleeg moom donte sax mënu faa àgg. yooyu sax mënees na koo dégg, waaye amaa jëmmi nag tuddee guddi gàmm ba noppi nag tuddoo fa yonent ba guddi ga jeex bokkul ci nit te yooyu nag ñun suñu Sénégal gii loolu daanaka moom bare na fi bare goo xam ne bii neexul la nekk li ndax dañ koy def te duñ ko yëg. su ko defee nag ñuy bàyyi xel ni maanaam juddu yonent bi nga di ko màggal ak di màggal yonent bi li muy tekk rek mooy màggal sa bopp ndax yonent bi moom ñun bu ñu ko màggalee màgg na, bu ñu ko màggalul màgg na. kon nag suñu bopp la ñuy màggal ndaxte dañ ñu ko royloo topp ci moom. nit ki nag bu ñu leen ne diw mi mooy si kilifa nga jox ko cër bu mat sëkk sa bopp nga jox cër. waaw ndax ku toppee rek ñu topp ko amul képp koo xam ne ngaa toppee faw ñu topp la. moo tax nit day nangoo am kilifa bu fekkee bii ku ko yilif wan jaar na ci yoon wu baax moom itam mu wëlbatu ko jéem a jaar ci yoon wa kilifa ga jaar. ku toppee rek ñu topp ko lu am solo la nag.
bokk na ci ñàkk nite nag ni duma topp kenn ku dul topp kenn waxuma sax mbindeef waaye yàlla sax kon bu boobaa du ko topp ndax yàlla dafa wax ni na ngeen di ragal yàlla tey di sàkku ku ngeen jokk ba àgg ci yàlla loolu bu ko yàlla waxee te waxin la wa taqoo ilayhil wasila na ngeen di maanaam sàkku ci ku ngeen jokk ba àgg ci yàlla loolu lu am solo la ndax nit ku mën a doon day mën a jaar ci nit ba xam yàlla rek ngir biir mu xam yàlla mooy xale bi mu juddoo xamagul benn baat ci alxuraan xamul luy alxuraan mu jàngal ko xaraf ba mu am arab wala bu di ko di ko jàngal ba mu am xam alxuraan kooku tàmbali na ko xamal yàlla tàmbali na koo xamal yàlla su ko ndax yoonu xam yàlla moom alxuraan moo ci gën a rëy alxuraan da lay xamal yàlla xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal yow sa bopp xamal la lépp kon ki la ko jàngal commencé nga xaat jaar ci moom ngir nga xam yàlla su ko defee nag kooko jàngal la yeneen yoo xam ne yëpp mi ngi jëm ci xam yàlla loolu taxawaayu sëriñ lay taxaw ci yow waaye mooy nekk wasila nag mooy nekk wasila su boobaa nag ñooñu nga xam ne bii nag ci ñoom nga jaar muy ay kerkeraan di jàng ba xam nag kan mooy yàlla ci fi xam-xamu nit mën a yem xam kan mooy yonent bi fi xam-xamu nit mën a yem xam sa bopp loolu ka la ko defal kooku sa sëriñ la kooku nag mooy wasila ñooñu nag boo leen contré yow doo dem fenn ndaxte boo jàngul woon doo mel ni ñoom boo jàngul woon doo mel na ñoom kala jàngal nag ba tax nga xam yoon wi nga war a jaar ba xam yàlla loolu kooku mooy nekk sa wasila niñ koy bàyyi xel nag di doya dal nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanamu diine ji mooy doyal du suñu bopp li bon ku la woo ci diine ba noppi tudde ko diine te woowu la ci diine xanaa di la woo ci boppam nit ki moom su fekkee ne bii dafa laa woo jëmee ci diine ba noppi wan la diine wan la yàlla kooku ni la wóor ni na nga ko jox dayab kàttan ci di ko dara jaal boo gisee nag woote jëm ci yàlla am solo yonent bi mu ñëwee di wooteet yàlla la jëmee yonent bi su woo nit ñi jëme leen ci boppam it duñu gëm yàlla nit moom la ñuy gëm yonent bi su fekkoon ne bi mu ñëwee di woo nit ñi dafa leen woo jëme leen ci boppam su boobaa duñu gëm yàlla moom yonent bi la ñuy gëm bu ñu xasee gëm yonent bi nag te gëmuñu yàlla yonent bi demoon sax ba di ko rëccu wala bu di ko waat di wala bu di ko daan man duma yàlla nii la mel nanga wala mel lu tax nit ñi dellu gannaaw su boobaa it nit ñi dootuñu gëm yàlla boo xam ne yooyu dootuñu ko déglu moom la ñuy gëm yàq gu rëy la nag waaw loolu moom yàq gu rëy la heure boo wooyee nit ci jëm ci yàlla ba ñu xas a gëm yàlla jeex na loo leen mën a waxatee ñoom xamal ne xam nañu la nga leen waxoon te gëm nañu ko su boobaa dara dootu ko yàq waaye heure boo leen wooyee jëmee ci sa bopp ba ñu xas laa gëm yow da nga dem ba xam ne yow mi àttanoo leen da ngay dem ba xam ne yow mi àttanoo nit ñi nga bëgg nag delloosiwaat leen ci yàlla dootoo ko mën ndax xas nañu laa gëm bu ñëwee tam ñoom ak seen doom yëpp yow lu ñuy gëm kooku yàq gu rëy rëy la moo tax bu ñuy woote jëmee ci yàlla nañu woote jëmee ci yàlla rek ba am solo la su ko defee nag ni ñuy togg ay ñam di rey ay mala maanaam ay bàyyi ma yëpp di ko berndeel bu ñuy màggal guddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu yëpp yi xeetu fi daaw la bokk loolu am na solo ndax maanaam ñam yi mbindeef yee ko moom ku toll ne yonent bi di sa gan itam nga nit ma ko damay teeru sama gan di ko teral nga di ko terale ay ñam loolu lu am solo la ndaxte teraangay doomu aadama moom li mu ci xam muy lekk ak naan ci googu wàll su boobaa nag nga def say berne lépp lu ci dul yàq rek kooku sariya da koy nangu lu dul ak yàq rek sariya da koy nangu waaw togg ndawal yu dul jeex joxe ay boissons yu dul jeex loolu maanaam waree mbégte la ci ne am nañu gan gu mag te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su boobaa nag ñun tam ñi nga xam ne bii nag ñu ngi def di maanaam di màggal guddi suñuy kilifa di ko màggal seen guddi gudd wala ndam lu rëy lu ñu am ci islaam fooyu boo dem da nga ko fa fekk nekk di tagoo sa maam su boobaa nag bu ñu ko tuddee gàmm boobaa loolu moom bu ñu ko tuddee gàmm dañ koy tuddee mbégteem ni suñu kilifa sàngam de amoon na ndam ci bis sàngam wala boog maanaam defoon na nangam ci bis sàngam ba bis boobu bu ñëwee te dañ koy màggal loolu wàññiwul dara ndax loolu dana tax dana maye jom ndax boobaa dañuy nettali moom itam ay jalooreem ba ñu xam ni famille bii kat ndeke ki ko jiite jàmbaar la def na lii ñu ne
mbokk yi de seen kilifa moo fi def lii moo fi def lii loolu dana may nit ki jom rawatina ak ndaw yi bu ko defee kay nettali it ne nettali rek la kilifa ga def bu mu ko teg leneen su boobaa nag képp kuy nettali jaloore sa kilifa bu mu tax nga di ko tëkkale yonent bi képp kuy nettali jaloore sa kilifa ak bu mu mën a doon del wax ni ku baax la rek waaye bu ko tëkkale yonent bi mukk yonent bi yëmul ak kenn ndax yàlla dafa koo taxawal mbindeef yëpp ni wa maa ataakumu rasulu faxuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantahu yaa ilaaha illallah ku toll noonu kenn du ko yemale kenn ku yàlla taxawal ni kii de man maa ko yebal lépp lu mu leen wax ni ngeen ko def ndax maa ko wax lépp lu mu leen tere ni ngeen ko bàyyi ndax maa ko tere amul nag beneen yonent bu mu ko wax wala meneen bindeef moo xam ne bii yàlla dafa ko taxawal ni kii lu mu wax ni ngeen ko def lu mu leen digal ni ngeen ko def lu mu leen tere ni ngeen ko bàyyi lu dul yonent bi kooku nag kenn du ko tëkkale génn jëmm teewul na kenn ku ne mën na tagg kilifaam di wax nit ku baax la nangam moom de xam naa moom de jël na ci jikko yonent bi nangam loolu ngay wax jël na ci jikko yonent bi nangam ndax yàlla sax da ngay wax ne kooku ñooñu de jël nañ ci jikko yàlla nangam waaye nag maanaam moog yonent bi ñoo yemoon moom dafa kenn di àgg yonent bi yëmu la kenn ndax baat bi mu wax rek dafa doy wa maa ataakumu rasuulu faxuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantahu lépp loo xam ne bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko wax digal leen ni na ngeen ko def maa ko digle lépp lu mu leen tere te ni ngeen ko bàyyi maa ko tere su fekkoon nag ci loolu la ñu tënku nag jàmm am waaw nañu bàyyi xel ci daal yonent bi moom la yàlla yónni ci ñun ñi ci gis ñëpp dañuy jottali rek képp ku mën a doon nag te ngay wax lu baax kooku da ngay jottali nag wàññiwul dara moo tax itam nag képp koo ci xam ne dafa bëgg a jottali ak ku mën a doon tam bëgg jottali ga rafet na nangoo jàng ndax ñi jottali seeni mbir seeni jaar-jaar njàng la laaj boo ko bëggee nettali faw nga jàng te it ñàkk jàng du ngànt ndax soo jàngul it da ngay laaj ki jàng ki nangoo laaj ku jàng moo ko jàng ñoo tolloo dara ji fekk da ngaa nangoo laaj ku jàng dëgg-dëgg yow te la mu lay wax nga di ko topp yaa ko jàng yéene ki waaye su fekkee jànguloo ba noppi doo laaj ba noppi bëgg a wax da ngay yàq jamono te loolu mooy li gën a bari nag fi ñu toll koo xam ne bii jàngul nanguwul laaj ku jàng dem na ba sax ñi jàng gëmu leen te bëgg ne dafay wax kooku nan la woon lu mu wax rek musiba lay doon mag ñi dañ daan wax ni ba boo toogee ci biir mbooloo ñuy wax ci xam-xam ba benn waay jóg daal tax man de xam naa ne jànguma waaye nee na da nga ko naan kon nag noppi moom jërul sax wax ja di sore jànguma waaye déedéet boo jàngu rek noppi la waaye amul ba nga ne waaye loo ci tegaat rek ak yàq moo tax mag ñi bu ñu mësaan dégg na man de wax dëgg jànguma waaye ñu la ko déet kon koy noppi lu am solo la su ko defee nag da ngay def ni sax dañ ko jànn waaye déedéet lañ ko wax mooy de am soo jàngul ma noppi rek kon nag alhamdulilah rabbil alamin li ñu doon leeral rek mooy ñu xam ne gàmm maanaam du bidaa ki jëkk a gàmm mooy ki bind mbindeef yi mooy yàlla ñun dañoo topp ci gannaaw gàmmug yàlla ñun di gàmm nag mooy ni ñuy woye madaaxit yi def yëpp di woy yonent bi woy nañ ko ci anam gu nekk woy nañ ci yonent bi waaye ku ci ne da ngay wax ay jaloore mag jifam yu baax yooyu yëpp nag day dellu ci gàmm dellu itam ci tagg ba ko yàlla taggoon rek ndax kenn mun la wax ci say woy ak loo woy loo munoo woy ba passé alxuraan te alxuraan moo ne ko way innaka la ala xuluqin aziim kooku moo jëkk a gàmm keneen ku dikk itam tagg woo mën a tagg yonent bi mu nga ñëw ci gannaaw aaya boobu kon nag alhamdulilah rabbil alamina su ko defee nag bis bi nga xam dañ ko tudde ñun gàmm dik ci màggal guddi yonent bi dara gënu caa rëy bara ay salaatu ala nabi waaw maanaam guddi gàmm googu bara ay salaatu ala nabi mooy di julli ci yonent bi moo gën ci màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu boo mën a jël te tëgg ko wér baax salaatu ala nabi dañoo bare yàlla xam seenu lim waaye na seexa ba wér maanaam tëgg gën a wér rek da cee am appante nañu doole nag salaatu ala nabi appante nañu doole waaye bu tëgg ga wéree rek jëm ci yonent bi boo ci téye rek baax na duñ ci tudd genn salaatu nag ndax salaatu yi dañoo bare goo xam ne nit ñi liñ ci mokkal dafa bare waaye goo ci tudd daal te mu wér rek lim boo ci def baax na ndax salaatu ala nabi moom du doy loo ci julli rek dafa lay ñod di jëme ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi wax na ci xadis ni
ki may gën a jege wàccuwaay kiy jege maanaam ki nga xam ne bu mu lay gën a jege yoolu kër yowmal xiyaam mooy ki gën a bari luy julli ci man la ilaha illallah te yonent bi ko wax ci boppam de beneen bi ci des na mu ni tawassaloo bi jaahi wa inna jaahi indallaahi asimun na ngeen di taafi ci sama barke ndax sama barke lu rëy la ci kanamu yàlla loolu yomb naa dégg ndegam ñun suñu bopp rek dañuy taafi ci barkeeb ñeneen ñi nga xam ne bii am na yaakaar nañ ci ñoom barke rawatina taaf ci barke yonent bi nag moom ci boppam mu ne ni ngeen taaf ci sama barke hadis boobu tasaaroo na ci téere yi yeneen maanaam ñiy firi sax wàllu hadis am ñuy wax ne hadis boobu daxiif la waaye yéen même hadis bi bu dee daxiif bi yem na maana hadis yi maanaam a ngay xool nga gis hadis boo xam ne dañ koy bëgg a doyadal sax waaye ñu koy doyadal dañoo dégluwul hadis ba waaye hadis ci boppam bu demoon ba ñu sax du hadis wala mawdoox la rek mooy loo xam ne bi dañ koo fent du tee wax ji bu yenoo maanaa rek dañ koy gëm te yonent bi moo wax loolu ci bindkat yu bari ni nettalee tawassaloo bi jaahi inna jaahi indallaahi asiim ngeen taaf ci sama barke ndax sama barke lu rëy la ci kanamu yàlla taaf ci barke yonent bi nag bokk na ci gàmm yi ñuy def di màggal guddoom di wax ay jarooreem ak ay darajaam su ko defee nag alhamdulillahi rabbil alamina wax ji ñu doon wax ni yëkkati ko seen mbokk imaam Abdou Mbaye yëkkati ko liñ ci jublu rek mooy ñu xam ne gàmm ñu ko bëgg a doyadal seen bopp la ñuy doyadal gàmm du lu doyadi yàllaa ko njëkk a def santaane ko leeral naa ko lu bari ci biir waxtaan wi kon yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp yàlla nañu yàlla may barkeeb gàmm ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam te di ñaan yàlla na yàlla def nag jàmm bi sax biir ak bitti ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko ci mag ñi def ko ci ndaw ñi yàlla na yàlla gën leen a yee ñu xëpp seeni bët gën a xool diine ji nangoo jàng téere yi jaaru mag ñi baax ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam seen mbokk imaam Abdou Mbaye moo doon def ak yéen waxtaan fii ci Dakar Guédiawaye marché bu bees di ñaan yàlla na yàlla defal ñu dégg ak topp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu